Voilà, donc salaamaaleykum waaw tey ñu ngi woon fii cours privé Chérif Ablaye Thiaw Laye comme ni ngeen ko xamee chaque année dañuy fêter suñu traditionnelle cérémonie remise des prix chaque année dañuy fêter suñu traditionnelle cérémonie remise des prix ren nag mu nekkoon une cérémonie spéciale parce que dafa tombeek décès d'un de nos doyens monsieur Djibril Mbengue ñu ko doon rendrale hommage ci cérémonie bi waaw vraiment profité nañ ci ñaanal ko yàlla xare ko àjjana parce que ko xam monsieur Djibril Mbengue xam ko ci nekkoon un enseignant de qualité nekkoon un pédagogue de renommée nekkoon un fédérateur nekkoon un régulateur social kon loolu moo waral école bi yëpp comme un seul homme ànd rendre ko hommage joxaale aussi à nos élèves prix nos meilleurs élèves seen ay cadeaux seen ay prix di ñaan ñi amul cadeau rek ñu góorgóorlu année prochaine mën a bokk ci lauréat yi di remercier au passage vraiment tout le personnel élémentaire administration moyen secondaire vraiment ñoom ñëpp jàpp nañ ci cérémonie bi remercier aussi l'employeur muy le GUS ci soutien parce que liñ fi réalisé yëpp mun na ni c'est grâce à l'employeur macha allah remercier aussi suñu partenaires yi ñu soutenir yëpp comme APE comme Amicale des anciens élèves comme gouvernement scolaire comme les cadets des cours privés Chérif Ablaye Thiaw Laye donc ñëpp jàpp nañ ci comme ni ngeen ko xamee aussi Chérif Ablaye Thiaw Laye nekkatul école bu ñuy présenter dans le département de Keur Massar parce que école bu ñuy wax ni cette année scolaire 2024-2025 lay am 28 ans d'existence nekkatul école bu ndaw ay résultats am prouvé nañ ko ay réalisation prouvé nañ ko fii ñu taxaw rek muy annexe 2 bi bu ngeen xoolee c'est une école de 3 étages école bi di innover créer ce qu'on appelle une cantine scolaire créer comment dirais-je une infirmerie mais it école la boo xam ne aussi bu am sécurité la avec des caméras de surveillance kon mun nañ ni nos élèves sont dans de bonnes conditions de sécurité et dans de bonnes conditions de travail les résultats aussi prouvé nañ ko aussi bien à l'entrée en sixième au CFE au BFM mais également au bac avec plusieurs mentions donc loolu liggéey bu mucc ayib moo koy maye ñuy remercier au passage le corps professoral le corps enseignant ci seen dévouement ci seen engagement remercier également tous mes collaborateurs au niveau de l'administration en commençant par mon adjoint monsieur Gadiaga monsieur Biaye surveillant général monsieur Bassène surveillant général monsieur Camara monsieur Mbaye monsieur Yoro Ndiaye ak ñi leen di jàppale ñëpp remercier aussi la presse ci seen taxawaay aussi ci seen accompagnement di wax élèves yi rek incha allah vacances yi jeex na ba pare nañ préparé wu le 7 octobre ñëpp dellusiwaat njàng mi commencé yàlla mayaat ñu résultat dans tous les différents examens incha allah kontaan nañ vraiment ci taxawaayu parents d'élèves yi kontaan nañ ci taxawaayu élèves yi kontaan nañ ci taxawaayu anciens élèves yi ñu ngi remercier ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf.